téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen nuyu waaye di leen masaw ci li nga xamante ni moo nu yëkkati muy Mamadou Seck nekk benn tout tànk boo xam ne dañ koo faat fii ci Petit Mbao waa groupe TP TV daal di ñëw fas yéene waxtaan ak ay mbokkam ci li nga xamante ne moom lañ dégg muy làmb ji paase dañoo faat seen doom faat bi nag ni mu demee ak lan moo ci xew dañuy àndandoo ñu laaj ay mbokkam naka la mbir mi demee exact voilà mbokk téléspectateurs yi comme niñ leen ko waxee rek ñoo ngi fii si Petit Mbao ñu togg ak ki nga xamante ni waajur la ci xale bi nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam muy Mamadou Seck dañ ginnaaw bi ñu leen ko jaalee di ñaan yàlla yàlla na ko suñu boroom xaare àjjana ñu toog ak nag ki nga xamante ni mooy nijaayam ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu laaj ko ci ki nga xamante ne mooy Mamadou Seck sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di delloo nuyu di leen sant di leen ziar te am contentement ak mbégte ci ñëw bi leen ñëw fii ci Petit Mbao waaw. waaw sëñ bi tur bi nag. man maa ngi tudd Djibi Diop waaw. xale bi man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. est-ce que mën nga ñëw revenir tuuti ci li nga xam ne jot na fee xew. waaw li fi jot a xew dimanche ba le passé la ci combat mooy lamb bi ñu naan Sa Thiès Eumeu Sène sunu jarbaat nag jóge na fi dam stade man nag nekkoon ma fi maa ngi ba Casamance man maa topp ci taw bi après sama frère woo ma 23 heures et quelque dama moon Seck il paraît que nee na daan ko agressé ma ne ko fu ñu ko agressé mu ne ma sips ma ne ko lan la mu ne bopp bi dafa xar mais sapeur yi yóbbu nañ ko CTO woo na ñun lañ naan dem demee CTO sama rakk bu góor bi ñu naan Tidiane ki ko jàngal métier dugg gis ko fekk ko bët yi aju mu wax ma ko ma ne kon man Seck dee na comme moom xale la xamul ku dee man sama xol ma ne kii dee na après di suba ci lendemain ba ay 10 heures suba ma woon leen ma ko nan la xale bi def mu ne ma médecin yi ñu ngi ci kaw mu ngi tane ba dem ba ay 13 heures mu ne ma yàlla daf ni la gën ma ne ko nag man xamoon naa ko après nag may dégg ñu ne fer moo nekk ci bopp bi ma ne man agresseur naka lay goree xale bi agresseur amul xol boobu yow di nga gor xale boo goree xale da ngay tiit daw. xale bi ba muy dem ci stade ba dafa am ñu mu àndaloon wala moom kese moo dem ci làmb. man xaw ma ñu mu àndal man maa ngi ba Casamance dégg naa daal dem na stade mais c'était la première fois mosul fréquenté affaire làmb jàng métier wàcc na ci kër gi ak ay xaritam jeex na xam nga wolof Njaay nee na ku repp rek di ko yóbbu làmb sax moom xamu ko parce que xëy na fii il paraît que sangal maamam ñaari xaram yi ñu ne ko ndekkil mu ne waa maa ngi ñëw xiifuma muy génn yaayam bu ndaw ñëw yendu si fii yaayam na ko sa yaay fii la yendaasu nee na nga xaaraañ mu ne lu mu togg mu ne ko ceebu jaga mu ne ko na ma may añ ma ñëw xamul na dudd la si ñëwatul si kër gi ba léegi jour boobu añ bi dañ ko mujjee maye ci guddi gi la na amee information boobu. mais ñun suñu déggee si say kàddu ñun bu ñu déggee ci li nga xamante ne jot nañ koo gis ci réseau yi ñu jot koo jàllale dafa nekk loo xam ne dafa bari ay version parce que jot nañ ay 3 versions ñii ne agression la ñii ne voilà ñii ne dafa daanu ci oto est-ce que yow mën nga ñoo leeralal lan moo waral version yu bari. li waral version yu bari yëpp mooy xam nga sénégalais moom susuma damay wax ñi fekkeewul ñoom bul la expliquer problème da ngay naan seen kanam la am mais daal li ma lay mën a xamal mooy ci gàttal xale bi ñu doon wax dafa daanu ci oto dañ ko agressé ñun sax léegi dañuy dégg ne xale bi agresseur la kon xam nga ñi ñoo ñemee yàlla di wax mais xale bi dañ ko rey parce que bal lañ ko dóor ci bopp fii dañ ko dóor bal. mais est-ce que xale bi amul woon ay fréquentation ñoo xam ne mi ngi doon ànd ak ñoom wala. xale bi amul fréquentation bu bon xam nga dama wax ci réseaux sociaux yi man leen ku ñeme na nga def micro trottoir loolu la wax ci xale bi lu ndaw lu toll ni tarafatal ay ni man yal na ma yàlla jël yal na ma safara jël adaya nee naa leen pour ñu tënk wax ji résumé ko yëpp ci gàttal xale bi moo ma gën a jub mën na jaayam moo ma gën a baax du jàpp mer. amul tamit bés mu ñëw
wax ne dafa joteeg nit wala mu am koo xam ne mës na xuloo ak moom wala koo xam ne mës na xeex ak moom parce que genre yi su amee lu ci bari dañaa ay règlement de compte la. foofu laa jëm ak yow kenn mosu fi ñëw kalaame xale bi mosul ñëw tamit kanamam toj wala loxoom dagg mu ne dama doon xeex pour te dire ñamewul ndeysaan wallahi taalaahi damaa julli 5 heures juste bi ma leen a ñuy sama loxo dafa sedd xam nga kon ci njàpp laa jóge yàlla sedd na ko mosul am loolu mosul am. ginnaaw ba ngeen gisee bi ngeen defee li ngeen war a def ba pare ba ngeen gis ne xale bi dañ ko dóoru bal yan jéego ngeen ci defaat. waaw jéego yi ñuy defaat mooy li may wax rek yoon na def liggéeyam chaque jour loolu lay wax accusé wuñ kenn bii paa nag ñu ngi ci interpellé ministre de la justice ak monsieur le président Bassirou Diomaye Faye moom dafa ne jubbanti jubal waaw mbir mi nag ñu ngi ko ci ñaan ngir yàlla ak yonante bi na ci def loxoom ñun ñu xam kan moo rey suñu jarbaat loolu leer loon soxla justice jox ñu ko quoi waaw monsieur de la kii ministre de la justice man dama ko ci woo bu baax parce que lu métti métti affaire ci loxo yi lay teeree ci loxoom lay teeree. mbir mi fan la xewee exactement lieu bi fan. au niveau de Sips la xewee foofu la crime bi amee. amoo leen benn information que nit gis na ko ñu dóor ko bal wala xeex la wala yéen bi ngeen ñëwee yan situation ngeen ko fekk. non man nee naa la Casamance laa nekk mais man li ma mënti xam sama rakk yi ñoom gisuñu sax dégguñu sax nit ñoom dal leen sapeur sama rakk moo doon woote sama rakk bu góor moo ko woo 20 heures ne ko ñibbisil mu ne maa ngi ci yoon bi mu demaat ba ci yàgg yaayam di gunge rakkam bu jigéen woo ko téléphone sapeur ndeke moo jël téléphone bi ne ko sa doom mu ngi fii ñu yóbbu hôpital CTO fekk leen ñu CTO nijaay ji jël téléphone woo ko mu ne ko fan laa leen di fekk mu ne fekk ma CTO nijaay yi noonu leen jëlee oto dem CTO yaay ji pour te dire ba léegi suba gi boobu ba mu ko gëjee gis ba ñuy gisaatoo ba ñu xale bi deewee. xale bi amul ñeen kenn ku mu àndaloon ba muy dem wala dara. yëpp essayé nañ ko di laaj mais jour boobu moom kese moo dem stade moom kese moo dem moom kese. moom bi muy dem stade lu ko yóbbu stade dafa dox dem wala. non parce que ñun dégg nañ ci ay version yoo xam ne dañ na xale bi scooter la yoroon ay problème scooter lañ jotee xaw ma. xam nga moom dafay bari ay version quoi. moom laa lay laaj moom laa la bëggoon wax mais xam nga damay wax nga dagg ma posé ma yeneen question du ma mën a jaaraat ci yoon boobu dama ne la foofu laa doon ñëw avant bi sapeur yi ñëwee danoo fekk foofu benn jakarta xale bi muy dem ci t-shirt sëriñ daaru la sol sëriñ daaru ak pantalon bu noir yaa ngi dégg baax na mu la moom la yóbbu stade ak ay plastique mais bi ñu ñëwee fekk nañ fa benn Lacoste bu bees tàkk mu ngi fii ñu jox ñu ne xale bi moom moo ko moom lañ fekk ci selu jakarta bi te sunu jarbaal boobu vélo sax amu ko soxna si affaire moo tax ma ne li ci nekk moo bari mais yàlla xam na lépp de sunu jarbaat bi vélo sax amu ko barki Seydina Mohamed ñu ñëw indil ko jakarta ñu ne jakarta am la ci jakarta la daano ñii tamit ne ci biisu la daano yooyu yëpp mu ñetti wax yoo xam ne nii dara amu ci lu dul fen dara amu ci. xale bi mënul dawal scooter musta dawal scooter. non mën na dawal mais yorul jakarta yorul vélo te luweewul tamit jakarta yóbbu ko stade parce que am na benn copain bu ko gis stade nee na Modou Seck tànk ne la ñëwee ci oto dugg yorul. mais ne yéen jot ngeen ci seen koor ba def li ngeen war a def ba pare est-ce que amaat na ay taxawaay yoo xamante ni taxaw nañ leen ko ba ngeen defee seen plainte. bi ñu defee. ba ngeen defee seen plainte ak yooyu ba def seen déclaration ndax amaat ngeen ay retour ci lu bees ci mbir mi. non xam nga avant tout ñun dafagun sax plainte parce que yoon la ñuy xaar mu def liggéeyam quoi parce que nit ki doo ko jiital tamit fa xastal ko yaa ngi may dégg baatam la mais après ñun li ñu def ñun xam nañ ko quoi bu soobee yàlla ak yonante bi parce que ñun fii leen dëkk ci dëkk bi xam yoon nag même bu ñu amoon ay diplôme demee xam nañ yoon xam nañ fan la ñuy jaar pour mën a dem ci yoon ba am li nga wax du ñu tooñ nag du ñu taal du ñu chantage du ñu accuser mais nag lu ñu àtte fii dinañ ko àtte àllaaxira. waaw mu ngi noonu mbokk téléspectateurs yi gis ngeen ko ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xamante ne mooy nijaay ci Mamadou Seck kon dañuy xool keneen koo xam ne ci membre famille bi la laaj ko moom it naka la xale bi nekkee ci biir kër gi ak yooyu. ni ñu leen ko waxee mbokk téléspectateurs yi ñoo ngi nii nekkaat ak beneen membre de famille boo xamante ne
ci Mamadou Seck la bokk kii ñu toogal nag mooy ki nga xam ne moom la xale bi doon liggéeyal dañ koy bàyyi mu nuyoo mu wax ñu nan la mbir mi demee exact. maa ngi leen di fay bu baax. tur bi naka la. Ahmed Tidiane Diop. Ahmed Tidiane ginnaaw bañ la jaalee li nga xam ne moom lañ bokk est-ce que mën nañoo xam Mamadou Seck lan la doon ci yow. sama jarbaat la maa ngi yaayam ñoo bokk ndek baay maa topp si yaayam waaw en même temps man maa nekk patron maa ko jàngal métier jàngal naa ko métier ànd naag moom sànc fu nekk ci Sénégal dernière sàncam bi mu waroon dem nii mooy Mauritanie te lundi la waroon démarrer bagage yooyu man dimanche bi ñu woo ma si la problème bi am. ñaata at la am na 19 ans. xale bi kañ lañ la ko jox mu nekk ak yow ak ñaata at ngeen def ak xale bi. maak moom ñoo nekk depuis bu mu nekkee bébé waaw parce que si kër gi la yoroo quoi bu mu nekkee bébé ci kër gi la yoroo fii la màggee xamul fenn xamul ñenn ñun la xam quoi waaw yaayam ak maamam waaw man maa ko jàngal métier quoi depuis bu mu nekkee xale ba tey ñun la nekk. mën nañoo xam fee yi nan la demee exact ak yow nan nga gisee. non affaire bi métti na trop dafa maa métti quoi parce que dama kaa ñàkk moo nekk sama lépp sama projet yëpp moo ko yor lépp lu may liggéey moom moo ko géré fépp fu mu war a dem sànc moom moo koy programmer yaa ngi comprendre fépp fu may dem pour dem sànc moom mooy programmer lépp ba pare ma ñàkk ko dafa ma métti trop xam nga nit boo nekk ak moom ba mu nekk bébé mu màgg ba am 19 ans lépp mu nekk si yow. ñu xëy un bon jour rek ñu ne rayal nañ la sa jarbaat bi nii dafa yomb quoi. yow xale bi kañ nga ko gëj a dégg. man dimanche laa ko gëj a dégg dimanche maa ngi ko 21h08 ma ne ko ñibbisil làmb daa am ñibbisil mu ne maa ngi ñibbisi man déggoo benn écho tëgg dégg ma benn écho biir wi mu ne maa ngi ñibbisi man tam ma jàpp ni kon kii mu ngi ñibbisi. fan la tàggu bay ñibbisi. tàgguñu fenn ba muy dem tàgguñu man dama génnoon bàcce naa ko ci Orange Money bi mu doon récupérer xaalis. pour yóbbul ko cousin bi fii si kër gi foofu laa ko bàyyi man si laa continué man 20h laa ñibbisi julli gee sama yaay mu ne naa ko woo si laa ko woo maa ngi ko woowee 21h08 mu ne ma maa ngi ñëw ma ne ko ñibbisi léegi man loolu laa si am après si la ñu woo nañu ñëw hôpital Cité-O ñun daal loolu lañ si am mais dama leen wax encore une fois booy bi ouvrier la bu qualifié. bu mokkal li muy def. alors mbokk téléspectateurs yi ba léegi ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Petit Mbao gis ngeen ko sànq ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xamante ni mooy nijaayu Mamadou Seck ki nga xam ne tamit aussi mooy jëwrinu daayraam dañ koy bàyyi tamit moom it mu wax ñu naka la gisee xale bi mu wax ñu aussi nan la xale bi nekkee woon ak moom sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay soxna si. tur bi naka. waaw man Abdoulaye Galaye Cakam lañ may wax. Abdoulaye. waaw Abdoulaye waaw. Abdoulaye mën nañoo xam Mamadou Seck lan la woon ci yow. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziraat ñëpp rek di leen baal àq di leen ko baalu di ñaanal tamit sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal xalif général kullu Baay Fall suñu borom defal ko tawféex mu yàgg fi lool ànd ak wér di ko ñaanal suñu sëriñ sëñ Xaadim Fall. di ko ñaanal way juróom yi nga xam ne tey jii ñoom la ñu fekk si tey jii nii nga xam ne lii lu ñu miin la wax dëgg yàlla Mamadou moom suñu wax ci moom sant la rek ndax dañoo nekk jëwriñu daayraam léegi ngeen dégg tout tànk yi di ko def wax dëgg yàlla ci lii la nekk kon jàpp naa ne daal benn xale la boo xam ne daal dañuy wax alhamdulilah liggéey jaamu yàlla waaw loolu daal la ñu xam ci moom waaw li ci toppit mooy samedi bi li ñuy wax rek ñoo nekkoon wax dëgg yàlla kóllëre ak xarit daayira bi ci dimanche bi dafay waroon a ñëw mooy bés bi mu wàccee ñu wax ko mu ne man kat dama am benn xarit boo xam ne maanaam muy niis mbër xaw ma lañ koy wax daanaka miinu ma ko lool sama wóllëre la te man dama koo bëgg te yàlla tax moo tax nag faw ma dem ca ñu ne ko gannaaw noonu la tamit lu mënta ñàkk faw mu am kon nangul nañ la ko ba beneen yoon incha allah ñu ñëw fi waaw nii daal laa xam ne moom wax dëgg yàlla ku dégg ñee li ñuy jàng nga xam ne loolu rek la xam
waaw loolu daal laa ci mën a wax daal incha allah. xale bi naka la nekkee woon ci daayira bi ak ay moroom. waaw tawféex rek soo xoolee am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci ginnaaw xëy na du ñàkk ci kanam tuuti ñu ñëw nekk na koo xam ne dafa ëmbal nag suñ ko déggee mooy ku yaatu rek koo xam ne kafree xëy na yenn vidéo mi yax yoo xam ne xëy na ku ko tegoon bët di ngeen xam ne nii la bindoo waaw moom wax dëgg yàlla ku yaatu la ku jàmbaare la daal waaw taalibe Cheikh Rafal la te lu wér la moom wér nañu daal. soo leen nekkee ak nit ngeen am ak moom jàmm am ak moom salaam mu nekk ci li nga xamante ne mooy ci li ngeen di yëngu muy mbiru jàng yeeg yoonu Serigne Touba bi ngeen xëy tiis bi tegu seen kaw yéen nan ngeen koy dundee. waa sant rek waaw taalibe Sëñ Touba moom wax dëgg yàlla lépp lu mu def lu sant yaakaar naa ne nekkoo ci li war ndax yàlla moo ñu ko bàyyiloo xel mooy ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen. kon yaakaar naa ne jaam ji lu mu gàtt xel jàpp naa ne dara su tegoo ci kawam maanaam keroog boo ko santee jàppal ne am nga caabi boo xam ne maanaam ubbi la ndax suñ ne sant rek muñ la waaw suñ ne sant muñ la xëy na li may waxaat tamit mooy doomu aadama matul waaw te di dénkaat sama bopp rek di dénkaat kenn koo xam ne jàpp naa ne mu ngi may dégg mooy dañ naan saa su nekk ñu ngi sàkku di ñaan suñu borom mu ñuy may ci njéggal mu ñuy may maanaam jàmm di ñu may li nga xam ne mooy xéewal kon moom mi nga xam ne dafa sàkk wax dëgg yàlla di borom kun fa yakun wax dëgg yàlla ne doomu aadama la gën a bëgg ci li mu sàkk moom mu ñu koy bàyyiloo xel moom la gën a fonk kon tey jii nii soo jëlee doomu aadama def ko loo xam ne tey jii nii ci sa coobare wax dëgg yàlla mu metti loolu nga ëlbati ko bëgg koo ñaan wax dëgg yàlla dina ma jaaxal man waaw ndaxte kenn ku nekk da nga koy natt ci sa bopp nga yoroon sa alal tey jii nii mu bëri lool am jaam boo xam ne ñëw na bëgg ci dara maanaam mu ñëw salfaañee ko maanaam yàqati ko ba pare ëlbati ko bëgg la ko ñaan lu nit gàtt xel su boobaa di nga xam ne kii kat su ma bëggee ñaan danaa bañ kon doomu aadama foor na foor goo xamante ne mën nañ jàpp ne ko def du tayefam ndaxte doomu aadama ni mu fooree jàpp mu ne nit njaay ànd ak xelam war naa mën a def li ni mel waaw. lay sant bu baax. incha allah ñu ngi santaat waa télé bi bu baax ñaanal jàmm ak tawféex di leen ñaanat xéwal gu yaatu ba lépp loo xam ne tamit yéen a ngi koy liggéey suñu borom defal leen ci lu kawe njor wax di ziar waa këram tamit ndaxte ñu jàmbaar lañ waaw soo déggee mu ne jàmbaar lañ may saa su nekk ñu ngi koy topp fépp nag waaw ñu ngi koy topp fépp parce que ku am kilifa la su naree dem fenn day tàggoo. wax dëgg yàlla te man mii xam naa ci dara waaw kon moom saa su nekk daal ñii daal lay àndal lamb moom nekkul mbiram waaw ñu ngi ci tubaat baax a baax. voilà ñu toogaat ak keneen koo xamante ne membre la ci famille bi dañ koy bàyyi mu nuyoo wax ñu lan la doon ci xale bi soxna si ñoo ngi lay. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. man la Assou Diop. Assou Diop est-ce que mën nañoo xam lan nga doon ci Mamadou Seck. Mamadou Seck sama doomu mag la mag yaam ñoo bokk ndey ak baay. waaye sama féetewoo la nekk xale bu yaru xale bu jullite xale bu maandu bu bëggul daraay kenn xale bi lu mu am ak lu ko ñàkk kenn xamalu ko xale bi jom lañ def ci moom yaru gor amul xarit ay ndijaay ñooy àndandoom xam nga ne ñii di ko jàngal xasida lay àndal xam nga ne ñooñu ay kilifa lañ dañu dikk nga xam xale bi nan la nekkee woon ak yéen ci biir kër gi parce que góor ñi bu ñu xëyee dañuy liggéeyi jigéen ñi ñoo fiy des est-ce que mën nañoo xam xale bi nan la nekkee woon à part ñu góor ñi ay nijaayam ak ay frère am nan la nekkee woon ak yaayam ak ay magi yaayam ay jigéen ñi fi nekk. xale bi amul temps xale bi saa yu xëyee day xëy moom di jaayam la nekkal sama mag bu góor moo ko formé xale bi avenir lañ yàq ci suñu àdduna xale bi di jaayam lay ànd xale bi amul temps dimanche la am. te dimanche boobu mu am xar yi lay sang bu sangee xar yi à part loolu néegu maamam bi lay tëdd di waxtaan ak yaayam di kaf ak maamam demul dikku xale bi lu mu sonn ci kër gi lay toog bu paree ataay li muy ataay sama àdduna nag lañ yàq man mën naa ne man sama genn wàll lañu yóbbu xale bi bu dee maandu ci moom la fekk baax xale bi bi muy génn njàpp la àndal njàpp la xale bi àndal ñun nag li ñuy ñaan lenn la rek yoon def liggéeyam ñu xam kan moo def lii parce que suñu avenir la xale bu ndaw 18 ans
nijaayam di yëkkati xaalis bu bari di ko ko dénk kenn du xam xaalisam ci kër gi xale bu ne am sutura xale bu laab biir xale boo xam ne mësta ñëw wax leen ne jote na ak nit wala xuloo na ak nit wala am ay ñoo xamante ne da doon ànd ak ñoom. musta am man dama direct man xaw ma làq-làqal bu dëgg jotee dama koy wax xale bi musuma gis mu mer xale bi comme ni nit di def xëy dikkale musul dal xale bi amul benn problème xale bi bu loo ko teg mu tegoo ko loo ko teg mu nangu ko mu nekk xale bu ndaw nag man moo ma gën xol wallahi azim barki Muhammad ak samay bakkanu doom xale bi moo ma gën xol foofu. xale bi lan ngeen di xaar ci état. li ñuy ñaan lenn la ñu ngi ñaan président Diomaye Faye moom mi fi yàlla teg moom la fi yàlla teg mooy suñu président ñu ngi koy yaakaar di ko ñaan mu def liggéeyam loolu rek lañ am yaakaar ci moom yaakaar nañ ko ci lii président Diomaye Faye ñu ngi koy woo ndax ñun ginnaaw yàlla yaakaar nañ ko na yoon def liggéeyam parce que lii metti na trop xale bu ndaw avenir suñu avenir la xale bi macha allah ndijaam dafa def ci moom loo xam ne kenn mënul wax. mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax comme ni ñu leen ko waxee rek ñoo ngi woon fi nga xamante ne mooy Petit Mbao ci xale bi nga xamante ne faat nañ ko ci dimanche bi passé fële ca arène ba nga xamante ne xale bi dafa demoon ca làmb ja gannaaw boobu nag xale bi ñàkk bakkanam ñu daal di ñëwoon nag seet si ay mbokkam waxtaan ak ñoom gannaaw ba ñu dencee seen doom ba pare naka la ñu war a taxawee. ba léegi ñoo ngi fii nga xamante ne mooy Petit Mbao ñu taxaw ak nag kenn koo xamante ne nee nañ Mamadou Seck fii lay fréquenté ñu bàyyi ko mu nuyoo wax ñu nan la nekkee woon ak Mamadou Seck sëñ bi ñoo ngi. waaw ñoo ngi lay fay soxna si Issa Dieng. waaw ñu gën ko xam ci Issa Baye Fall. Issa est-ce que mën nañoo xam Mamadou lan la woon ci. waaw Mamadou comme rakk la ci man parce que depuis que mu nekk tout tànk mook nijaayam ñoo doon ànd fii lépp lu fi armée ñoom ñoo ko defar ba suñu place bi nekk Diamaguène aussi la même chose noonu lépp lu fa nekk si armée ñoom ñoo ko defar dimanche bi passé aussi bi muy jógee fii di dem combat ba xaw ma sax ndax combat bi la jëm yàlla xam na ko café Touba sax moom moo ko jëndal barke alxuraan donc mu nekk booy boo xam ne xam nga gëmul dara lu dul liggéey nit ku baax aussi ndax bi ma ko yëgee wax dëgg fa yàlla toog naa ñaari fan yoo xam ne man gëwuma loolu ba démb bi ñu koy suul yàlla xam na ni man mënu ma gëm ni kii lii mu ngi si moom barke alxuraan. lan nga ko gëj a gis. dimanche ay midi bi ma ibbee comme dimanche comme tey man damay naajee ibbi parce que booy yi dañuy naajee ñëw moo tax man maa ibbi place bi mu ñëw seen waa kër yónnee ko ci Orange Money bi mu dem ñëw ni ma may ma crédit ma may ko crédit maag sama benn grand boobu ñoo fi nekk njaga ma may ko crédit mu woote ni kooku validé muy dem grand bi jox ko 100 francs ni ko jëndal café mu jënd café ñëw ma ne ko man naanu ma ndax depuis boobu léegi maa ngi naan mais yow jëlal nga naan noonu boobu nijaay ji mi ngi taxaw fii naan ma kañ dem géej ma ne ko non tey la dimanche damay liggéey xam nga mu génn dem ci guddi gi man affaire bi dafa ma jaaxal parce que nijaay ji moom moo woo ni ma saa waaye de dégg naa dañu ko agressé naa sax ma ne ko kan moom booy bi xëy ci suba gi tamit la même chose noonu donc ñu nekk ci affaire yooyu depuis boobu ba léegi donc ba démb lañ koy soog a suul mais nit ku baax wallaay la xale bu ndaw la mais fu teel a gëm liggéey la comme fii la xale bi doon fréquenté est-ce que amul maanaam koo xam ne mës na jotee ak moom pour mu expliquer leen ay problème. non wax dëgg fa yàlla du siggi xool nit barke alxuraan bu weesoo ñi muy mbalaganteel ñi muy kafal ñi muy reewal du siggi xool doomu aadama barke alxuraanu karim man mii heure moo fi rombee tonge la may wax dama la buntu bii bi mu koy liggéey maag nijaayam sax jàppante nañ ci waaw dama ko war a fay mu ne ma carrément doo ma fay nijaay ji ñëw di dal ci kawam barke alxuraan maag moom ñi jàppante ci su affaire yu ñàkk fay yu ndaw yoo xam ne nii xam nga maanaam nit ku baax la koo xam ne man gëw moon nii barke alxuraanu karim non dina teel a non mosuma ko gëm barke alxuraan mosul am kenn xaar ma ñaal barke alxuraan non genre histoire yu mel nii maanaam ay agression insécurité day war faral li ngay fekki li ngay liggéey rek nga xam suma xamoon suma demee nii lay mujjee kon ma toog dem na dootul dellu si ndey ak baay ñëpp ñu même nijaayam bi may xamante même maa ngi jàmm gën place boobu maa ngi ko doon liggéey lépp lu fa nekk ci armée ñoom ñoo ko defar laa la wax mais wóor na alxuraanu karim booy bi mosuma ko atte muy songo ak doomu aadama wallahi lazim su weesoo taxaw fii jël kalandoo ànd ak nijaay ji dem liggéey barke alxuraan mosuma ko atte ak doomu aadama wallahi lazim kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf soxna si kontaan nañu ok merci.
alors mbokk téléspectateurs yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ñoo ngi woon fii ci Petit Mbao ñëwoon fi nga xamante ne mooy famille Mamadou Seck mooy xale bi nga xamante ne dañ ko faat di ko ñaanal nag yàlla yërëm ko waaye tamit di ñaan état tamit ñu jóg ci li nga xamante ne mooy insécurité dëkk bi parce que dëkk bi toll nañ foo xamante ne ñëpp dañoo tiit toog sa kër sax nekkatul sécurité masamalaak nag koo xamante ne da ngay génn xëy di liggéeyi chaque jour ñuy ñaan ki nga xamante ne mooy président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye mu jóg ci li nga xamante ne mooy insécurité bi parce que nekk na loo xamante ne lu doy waar la te chaque jour ñoo ngi koy gis ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tama équipe technique ku ci mel ni Ibrahima Rona yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous prochainement